أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di nuyu déjà daara Serigne Mbacke Bousso ci njiital Serigne Djili Bousso ak sang yu baax yi fi teew yépp sang yu góor yi ak yu jigéen ñi ngi nuyu mboolem fu sunu kàddu di àgg à travers DBT ak képp koo xam ne rek ab jullit nga ak foo mën a nekk ci réew mi tey jii nag ñu ñëw ngir fas yéene annoncé bis bu mag boo xam ne ñu ngi koy waajal fii ci kër Sëriñ Bara di bisub tari alxuraan boo xam ne daaray Sëriñ Mbàkke Bousso ci njiital Sëriñ Djili Bousso ñoo koy amal fii ngir bañ a guddal dañuy jox Sëriñ Mouhamadou Diaw mu wax ci tuuru parents d'élèves fii nekk ci daara ji yëpp. internat bi nag ñi ko ŋànk muy bàyyi daar ak ndeyu daar yi surtout nga xam ne ñooñu laay sant di leen gërëm ndaxte boo xoolee lu tolloog juróom-ñaari weer a ngi nii ñu koy waajal bàyyiwuñu benn yoon bis ba nga xamante ni sanc nañ internat boobu ba léegi ñoo ngi ciy taxaw di ci def seen lépp lu ñu am ànd ci ak sëriñ Djili mi nga xam ne moom it wax dëgg yàlla yaatal nañu lool ak sëriñ Bassirou Touré ak Soxna Fanta Sill def nañ fi réalisation yoo xam ne yamuñu ci rek ne dañoo jël seeni doom jox ko sëriñ Djili juróom-ñaari weer ni ne tey nag agsi na li ñuy ñaan rek moom mooy yàlla nañ ko fekke ak jaamu ñun ñëpp di ñaan di ci woo ñëpp rek rawatina nag ñi nga xam ne moom la bokk liggéey bi muy sëriñu daara yi ñi nga xam ne ñoo ngi fii ci Sénégal yëpp muy ci rawatina ñi nga xam ne moom mooy ci Louga. ñooy woo mbokk jullit ñëpp ci bisub alquranul karim bi ñuy amal di doon le 18 juin 2023 bi nu jëm incha allah ñu di ci woo mbokk jullit yëpp di ci woo mbokk taalibe yëpp di woo mbokk mboolem opérateur économique yi nga xam ne ñoo nekk ci région de Louga bi bàyyiwuñu kenn waa marché central ñu ngi woo ñëpp ak mboolem fu marché nekk ak mboolem képp ku yëngu ci commerce bi ñoo ngi lay woo ngir ngeen ñëw jàpp ci maanaam di leen sàkku seen teewaay ci bis bi. mu ko yëgal ilimaan yi nekk ci jàkka ji yëpp muy Badara Cissé ak Ahmed ak sëñ Codé Lo sëñ Djili mi ngi leen di yëgal bisam bii ndax bokk na ci imaam yi di ko yëgal waa quartier bi yëpp bu ñu demee feccee jàkkay kër Sëriñ Bara mi ngi ko yëgal sëñ Cheikh Bara Gueye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la fay nekkandool muy Sëriñ Omar Gueye ak Sëriñ Mbaye Kébé ak ña nekk ca quartier bi yëpp bàyyiwuñu kenn xale ya fa nekk itam nekk ci jàkka ja ñu ngi leen yëgal bis si bëgg incha allah suñ ci yàlla yu boog jàmm na ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi waa quartier bi yëpp soxna yi fi nekk nga xam ne ñu ngay yëngutu ca jàkka ja ñu ngi leen yëgal bis bi dafa tolloonte ku lim da nga dese moo tax ñu bëgg koo tënke noonu waaye bàyyiwuñu góor bàyyiwuñu jigéen bàyyiwuñu mag bàyyiwuñu ndaw ndax bis alxuraan la alxuraan nag mooy liggéey suñu borom tabaaraka wa taala di waxit ci turu yaa Fanta Sylla bi nga xam ne moom mooy njiitu ndey daara yi fii ci daara ji ñu ngi woote nag ci suñu bis bi nga xam ne moom la ñu séentu di ko waajal comme ni ko sëñ Modou waxee rek boobu ba léegi di ko séentu ñu ngi woote ci turu yaa Fanta ñu ngi woo ndey daara yëpp di woo ñëpp ñu bokkal liggéey bi di woo dëkkandoo yi di woo waa Louga di woo bépp jullit bu ñu bokkal liggéey bi ñu ngi lay woo ñu ñaan yàlla liggéey bu rafet bi ci def ci biir kër gi ñu fas yéene ko génnee ci bitti bi tey woo ñëpp ñu ñëw gis ci seen bopp di woo ndey daara yëpp it waaw ci liggéey bi. di leen woo it ci sunu bis bi ni ko suñu naataango yi njëkk a jël kàddu gi waxee di bisub alxuraan boo xamante ni ñu ngi ko fas yéene amal samedi 18 juin 2023 fii ci quartier Serigne Bara Mbacké
ñun nag suñu woote dañ koy jëmale ci li nga xamante ni mooy jaayante bi nga xamante ni way juru donga yi daan nañ ko def ci bis bi ñu fas ci yéene roy nag ñi nga xamante ni ñooy saxaabatu rasul yi nga xamante ni bu bis daan am buñ daan jub xare kenn ku ne day jug jaayante ci alalam jaayante ci ay ngànnaay jaayante ci ay giléem jaayante ci seen doole ak seen kàttan kon ñu ngi woo way juru donga yépp ci jaayante boobu defoon nañ ko daaw am ci ndam daaw bi nga xamante ni teg nañ suñu jaayante yi fii daanaka li ñu dolli lu néew la woon di woo tamit les bonnes volontés maanaam ñi nga xamante ni ay nit ñu baax lan te alxuraan ñor leen diine ñor leen ñu bëgg téere yàlla bi kon ñi ngi woo ñooñu tamit kenn ku nekk loo mën a ñëw barkeeloo ko ci bis bi jàpp ni mën naa jagal bis bi ñi ngi lay woo nga ñëw def ko ci donc di woo tamit autorité yëpp bàyyiwuñu kenn di soññ ñëpp rek ñu ñëw jàpp ci bis bi ngir ndam lañ ci amoon daaw ren ñu mën cee am lu ko kawe. waaye ñun jigéen ñi dañuy wax ci ki nga xamante ni mooy ki nga xamante ni moo ñu jiite di suñu yaay Fanta Sylla mi nga xamante ni mooy ndeyu daara yi internat Serigne Mbacké Bousso ak maa Khady Touré ak mboolem ndeyu daara yi nga xamante ni ñoom lañu àndal liggéey bi fii ci internat Serigne Mbacké Bousso waaye duñ ci wet dañ ci woo kull koo xamante ni rek ndeyu daara nga waaye di ci woo ndeyu daara bi nga xamante ni mooy ndeyu daara régional di soxna Astou Ba nekk jiite ndeyu daara yi nga xamante ni ñoo nekk ci région Sénégal yépp waaye di ci woo ki nga xamante ni moo jiite ndeyu daara yi fii ci région de Louga di soxna Seynabou Ibn Abbas xam ne suñ ko woowee rek woo nañu mboolem ndey daara waaye suñu yaay ami seen nekk ci ndey daara yi magal ñu lool moom it ñu ngi koy woo soxna Fanta Sylla mi ngi lay woo ci bisu alxuraanam bu mag bi nekk ndey daara di jàmbaar kon ñu ci woo soxna Tuuti Fall ak ñëpp ñi nga xamante ni rek macha allah ñi ngi ci ndey daara yi waaye duñ ci fàtte ñi nga xamante ni ñoo nekk Linguère waa Linguère ndeyu daara yi ñi ngi leen di woo Kébémer waa ndey daara yi ñoom it ñi ngi leen di woo ki fépp foo xamante ni ndey daara ma nga fa soxna ndey Kébé moom it ñu ngi koy woo bu baax waaye di woo ndey daara yi nga xamante ni suñuy dëkkandoo lañ ñoo xamante ni saa suñu wootee rek ñu jege ñu loolu di soxna Njóobu Mbodj nekk daara sëñ Mbàkke Mbodj ñu ngi ko ci woo ci bis bi soxna Awa Sylla macha allah moom it nekk ca daara Bay Njaga Mbay ñu ngi koy woo ci bis bi soxna Marème Dieng nekk ca daara Cheikh Mbodj ñu ngi koy woo ak képp koo xamante ni daal xam naa suñu limee ci daara yi rek danañu juum waaye suñu waxee suñu yaa Seydou Sall Ibn Abbas rek yóbbu na képp koo xamante ni ndey daara nga nekk ci région de Louga rek ñu ngi lay woo ci suñu bis bi waaye di woo ki nga xamante ni mooy kuréel jeewal yi ci soxna yi suñu yaay Ngaye Gaye ñu ngi koy woo ci bis bi moom it waaye waa Touba ca kanam suñu yaay Njaw Sëy ñu ngi koy woo ci bis bi képp foo xamante ni jigéen a nga fa nekk ñun moom wàllu jigéen ñi la ñuy wootee ñu ngi woo fépp fu soxna nekk rek ñu ngi lay woo ci suñu bis alxuraan képp koo xamante ni diine ñor la rek ñu ngi lay woo yaa fantaang lay woo ci bis alxuraan bi ànd kook Serigne Jili Abdou Khadar Bousso di leen wax ni képp ku bëgg dégg alxuraan bu neex incha allah boo ci yegsee da nga ko dégg waaye daañ leen teeru daañ leen taral incha allah gunge waat leen ak alxuraan kon bu ko kenn tardé le 18 juin lay doon fii ci kër Serigne Bara bis bi nag si njiili fàttewu ci njabootul Cheikhul Khadim gi nga xam ne ñoom la bokkal nekk fii ci Louga ci njiital Cheikh Mouhamadan Mbacké moom Serigne Mourtala moom Khadim Rasoul si njiili mi ngi koy yëgal bis bi di ko yëgal si njiili Mbacké moom Serigne Mbacké Madina fee ca Mbacké Baragel si njiili mi ngi ko koy yëgal di ko yëgal Serigne Mouhamad Mbacké Hamar Fall si njiili mi ngi koy yëgal bis bi Serigne Mahmadan Mbacké Amar Fall si njiili mi ngi koy yëgal bis bi di ko yëgal ba tey Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Abdou Aziz Bara Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Alhaji Mbacké Mahmadan Serigne Thierno Mbacké moom Serigne Mohamed Mbacké moom Serigne Bara Serigne Jili Mbacké ancien route Serigne Abdou Fall kër Serigne Bara ba tey si njiili mi ngi koy yëgal nee na ay wëllëreem ak ay xaritam Serigne Souleymane Bousso ak Serigne Saliou Koundung fii ci kër Serigne Bara di ko yëgal mbokki Bousso beem yëpp ka nekk ca bopp ba di xalifa ba di Serigne Cheikh Bousso Serigne Bousso be Serigne Bousso be Bousso naka noonu ñu ngi koy yëgal nee na mbokki tarixa yi nga xam ne ñoom la bokkal nekk fii te ñu bokk tool bi lislaam bi di ko yëgal njabootu soxna Astu Si Malick di ko yëgal njabootu Cheikh Omar Fouti Taal ka nekk ci bopp ba ci Thierno Basir si njiil leen mi ngi koy yëgal bis bi di ko yëgal njabootu Serigne Abbas Sall di ko teg ci loxol xalifa ba waaye di ci tudd nag wëllëreem sëñ Mayoro Sall naka noonu nee na mi ngi koy yëgal njabootu maam Cheikh Mbaye di ko yëgal njabootu Thierno Cheikh Sadibou
Sëñ Jili nee na mi ngi koy yëgal ñi nga xam ne it yàgg nañoo jàpp ci daara ji saa yu nekk ñuy jël seen alal di ko def ci daara ji seen temps ñoom it mi ngi leen koy yëgal di leen ci woo bu baax buñ ci tuddee ku mel ne Sëñ Basiru Touré mu yóbbaale ñi ci des ak Sëriñ Mara Gaye ak Sëriñ Modou Lo ak Sëriñ Mamadou Diaw moom mi nga xam ne yëkkati woon na fi kàddu léegi. Sëñ Jili nee na mi ngi koy yëgal di ci woo ba tey docteur Abdoulaye Fall mi nga xam ne moo yor clinique Yaay Xadi fii ci quartier Sëñ Baara di ko yëgal Sëriñ Sini Seen commerçant di ko yëgal Sëriñ Modou Bamba Kenkaayeri Sëñ Jili mi ngi ko koy yëgal di ko ci woo di ko yëgal Sëriñ Sidi Jeyte commerçant moom Sëñ Jili nee na mi ngi ko koy yëgal di ko yëgal Sëriñ Masamba Lo xalifa Kër Moodu Binta Sëñ Jili nee na mi ngi koy woo ci bis bi di ko ko yëgal. Sëñ Jili nee na mi ngi koy yëgal ba tey mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal waar wi muy rabitatu madaris al quranil karim bi nekk fii ci Louga te ka nekk ci bopp di Serigne Ndiaga Mbaye ak Serigne Ibrahima Darame ak mboolem jàngalekatu alquran bu nekk ci rabita bi naka noonu mi ngi koy yëgal Serigne Aliou Ngom jàngalekatu alquran ak Maante Diop ak imam Ahmed Lo ak mboolem Serigne daara yi nga xam ne rek ñooy yëngoo fii ci Louga te yor fi toolu bi lislaam boobu. nee na mi ngi koy yëgal wëllëreem ak xaritam Serigne Ousmane Dia moom mi nga xam ne léegi la fi bàyyi ko ak Serigne Thierno Dia kër Serigne Louga moom Sëñ Jili nee na mi ngi koy woo ci bis bi. di ko yëgal ndey daara yi nekk ci Louga yëpp mbooleem kuréel boo xam ne daa taxaw fii ci Louga di jàppale daara yi di ak mbootaay ak lu mën a doon rek Sëñ Jili nee na mi ngi leen ci woo bu baax ci bis boobu di la 18 juin. ñu ngi koy yëgal ndey daara yi nga xam ne soxna Seynabou Sall moo leen jiite ak soxna Ami Sène ak soxna Fante Silla moom mi nga xam ne moo jiite yaay daara kër Serigne Mbacke daara yi Serigne Mbacke Bousso. naka noonu ñu ngi koy yëgal autorités yi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir Louga di ko yëgal gouverneur di ko yëgal préfet bi sous préfet di ko yëgal maire bu Louga naka noonu Sëñ Jili nee na mi ngi koy yëgal wóllëreem maire bu Loora Serigne Khadim Diop Sëñ Jili nee na mi ngi koy woo ci bis bi di ko yëgalit waa mouvement valeur ka nekk ci bopp ba di Omar ibn Khattab Silla Sëñ Jili nee na mi ngi ko koy yëgal di ko woo ci bis bi. mi ngi ciy woo mboolem imaam yi nekk ci dëkk bi yëpp ni ko Baye Oroon Fay waxee imaam Badara Cissé imaam Sëñ Koduloo ñoom ñëpp Sëñ Jili nee na mi ngi leen koy yëgal di leen ci woo. ñi ngi koy yëgal ba tey ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy topp fu ñu mën a nekk ci réew mi soxna Coro Ndiaye Jong madame le député adjoint au maire de ville de Louga Sëñ Jili nee na mi ngi koy woo ci bis bi di ko yëgal di ko yëgal soxna Adja Mbacke soxna Aji Mbacke ke Sëñ Baara Sëñ bi nee na Sëñ Jili nee na mi ngi ko koy yëgal di ko yëgal soxna Njóoba Jaañ ndayu daara moom it ñu ngi koy woo ci bis bi. ñu ngi koy yëgal Sëñ Abdou Khadir Sambu moom mi nga xam ne moo nekk ci boppu parents d'élèves yi ñu ngi koy yëgal di ko yëgalaale mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi di ko yëgal waa daaray Boqaatul Mubaarak nekk fii ci quartier Sëñ Baara moom ñoom ñu ngi leen ci woo ak mboolem ci njiital Sëñ Moodu Mbàkke ak mboolem daayira boo xam ne yaa ngi fii ci Louga ak foo mën a féete ñu ngi lay woo ci bis bi di ci woo mboolem koo xam ne rek ab jullit nga ak foo mën a nekk ndax bis bi bisub alquran la bis la boo xam ne képp koo xam ne suñ kàddu agsi na ci yow rek mooy sa boote ñu ngi sàkku sa teewaay. wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma